G0rdjiguén44.com. te jee bi la état bi jël def ko benn arme maanaam benn pistolet def ko benn bouclier da nga koy arrangé ñu bàyyi la nga avancé waaw mais arrangé ko yaa ngi si biir xool te kaso bi ba pare yenn gars yi ñooy waxloo nit ñi di dugal nit ñi ñu nekk kaaw ba jàpp ay Sénégal di saaga fii naan Sénégal dem leen ngeen xeex mais kaay ñu xeex da nga bëgg ñu xeex da ngay ñëw ñu xeex mais doo nekk fee képp say maire tubaab bëgg nu fat naan ay xeex leen fokk yu. tey gis nañu ay phénomènes yuy génn ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé xam nga ko non. waaw maa ngi dégg waaw maa ngi dégg bagage am waaw. léegi moom dafay woote woo diine ak jamono noonu lay woote woo comme yow ni ngay woote woo diine ak jamono parce que yàlla moo mel moom waaw yàlla moo mel moom ndax kooku mënu fi taxaw fii ci biir jàkk yi naan dañuy génn ay protect ah yéen naka ngay nekkee sëriñ tam si biir dugg si biir jàkk ji si naan jëlee xoolal kàppoot yi di ko jox nit ñi quoi kàppoot si biir jàkk ba pare ngeen ni kilifa ngeen ni sëriñ nga dañuy jaawale sëriñ ak doomeram nanu xam loolu quoi dafa am sëriñ am doomeroo am doomeram am féticheur am sàcc mi gis la carte de contactez taxaw fi naan ay yëmal assura te xar na géej ah parce que sénégalais moo bëgg ndeyu affaire sëriñ Sénégal moo bëgg ndeyu affaire dëmm da ngay yëw sax gis sa place teg fa ay nen ak ay ndox ak ay puub ak ay meew ak yooyu amul ndey njëriñ takk ay téere ba fii takk ay nomb yooyu amul sens li nga yaakaar noonu di ko takk noonu yàlla xam na ne moo lay reylu billaahi wallaahi moom moo lay sànkulu 10 000 gis nañ fi benn xaw ma benn waay xaw ma benn soxna laa war a wax en tout cas góor la woon Halba Diouf juddoo Sénégal gii ba am 4 ans ou 7 ans papaam nekk professeur nekk imam moom mu judd nekk góor dem France màggee fa après soppaliku nekk jigéen ne dafa bëgg a représenter Sénégal ci athlétisme bi kooku lan nga koy wax. kooku ne représenté ko seen waa kër rek. mais yàlla xam na ne bàyyi Sénégal de ah Sénégal am nañu fulla boo xam ne ni maanaam góor jigéen sax duñu la déglu bay déglu say conseil maanaam jaay ko du puub maanaam góor guy sëgg di joxe ndey sa taat bokk ñun say conseil sa alal sa message sa teraanga soxlawuñu ndeyam message yi mi ngi dem si képp kuy ndeyu doome xaraamu góor jigéen yal na yàlla rey ndey képp kuy jaaykatu ndey puub man maa ko ñaan yàlla na yàlla rey seen ndey ñoom góor jigéen yi doome xaraam yi du ma déglu ñoom duñu référence jamais man nii seen munin nii seen weccit nii seen conseil nii góor jigéen daal wax de yee muy mukk man du ma sax jël si ñoom jamais am noonu laay yee 10 000 ñu ngi lay jaajëfal baax a baax tey taxawaayu première dame ñu bëree bëri ñu ne ay weer ñoo ko fi defee donc mën nañ jàpp ne bilan mën nañ ko def c'est-à-dire yow bi muy fallu fii la bi jëkkëram di fallu boog fii la fekk mu ànd ak moom ci xeex bi ànd ak moom ci liggéey bi ba tey fii mu toll nii tey boo ko doon noté loo ko noté 5 sur 10 wala 10 sur 10 wala 1 sur 10. non man su may wax man xam nga kan laay wax monsieur le président direct wax moom muy jëkkëram moom muy xool borom këram mooy Macky Sall ndax ma dem fay même bu dara sax ba mais am na jigéen ñu mu tane ñoo xam ne ñoom ba mais Senghor ñun jabaram xool xamuñu ko woon sax nii ba mais Abdou Diouf jabaram même chose ah Abdoulaye Wade jabaram même chose à part daal xanaa ma dem fay laa gis mu wàcc def xool social ci mbedd mi loolu maa ngi ko siy ñaanal yàlla mais jëkkëram la ñuy waxal ndax mooy président ñu moom bu ñuy dem campagne ñun xamuñu Marème Faye Macky Sall la ñu xam moo dem élection 2024 moo waxoon du bokk day bokk du bokk ñun nanu xaar ba 2024 point léegi ñoom ñoo war liggéey seen candidature da ngay bokk du ñu bokk loolu dañuy koy liggéey ñun élection nañuy xaar pour xeex voilà du ma fi nekk di xeex kenn ba 2024 mukk. léegi sëy dañ leen day jot doom ja tey Marème Faye Sall doomu Macky Sall par exemple su majeure yow war nga ko mën a jël soxna. kan ma am naa jëw pare. am ñaareel takk instant ko benn chinois la takk ko chinois mi xaw. chinois yi. non mu laa tànn quoi. mu ko doomu Macky Sall comme jabar. non mën na nekk sax mën naa ko def ñaareel wala ñetteel tu vois mais pas pour parce que am naa soxna pare. waaw mais nii présentement tey yow boo doon soo gisoon xale bi mu majeur am 18 ans nga waxtaan ak moom ba juboo est-ce que war nga mën a dem si Macky Sall ne ko may ma sa doom ji. waaw mais bu nekkee kon ndëxate moom du ma ko takk quoi mais bu nekkee taay fi moom mën naa ko rangu quoi. doomu Macky Sall mu nekk taay. non dégg nga bu nekkee ndëxate man du ma takk ndëxate ngi di ko falaa yem quoi yes it. d'accord 10 000 ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax 10 000 dëkk bi léegi gën na bëri yamba de luy problème bi lan moo xew. waaw mais yamba xam ñoo koy laaj
ñu nekk si frontières yi maanaam justice beeg policier nekk si frontières yi ñun nekk nañu si frontière ñun génn nu dëkk bi ñu ngi si koñ yi ñu génn. voie nga yaa ngi dugg fépp yaa ngi dem Thiaroye yaa ngi dem Malika yaa ngi dem Almadi yaa ngi dem Touba. mais am na loo xam ne état moo mën a am na loo xam ne état moo mën a moom moo am boobu moyen doole ndax bu dee xool drogue bi ngay séen si affaire yi lay jaar n'est-ce pas yamba bi Afrique lay jógee si oto lay jaar si frontière lay jaar mu tax frontière am na ak ñu fa nekk no am du tëri yaa ngi fa ak douanier yi est-ce que douanier yi jàpp na nga sax di ko dugal si biir dëkk bi et que ñoom jàpp na nga di ko dugal si biir dëkk bi yaa ngi dégg saa temps yi passé ay camion yu fi jàpp ay camion yamba yooyu yamba kenn du ko taal yooyu ay ngooñ lañu taal naan ay yamba nun taal bu ñu dofloo nit ñi mais ñoom li ñu war a taal xam ñoom li ñu war a taal ñoom xool góor jigéen ñi lañu war a taal ñooñ ñoo jar a takk ñooñ ñoo jar a taal bu fa jógee damay ñëw si mool yi si problème bi amoon temps yi passé entre Kayar Mboro ak Ndar di wax benn affaire quoi yow mënoo dëkk Ndar ba pare nga ñëw fii Kayar mbaa nga ñëw ko su mu ñëw fi dem géej naan non doo fi dem géej mais Sénégalais moom xool kii fan la war a joobee ba tey boo ñu tey xool vrai artisanat bi exemple quoi nga gis benn xool Sénégalais buy job fii ah nga seen beneen gaan boo xam mu ngi dëkk exemple ay waa mais Guinée ñëw fi di fi job ba pare ëppale la fi nga nekk Sénégalais yow loolu moo ñaaw mais Sénégalais xool Sénégal am quoi ba tey entre Mboro ak Saint-Louis entre Mboro ak Kayar wete pour man mbaa mais dara xaju fa quoi parce que boo xoolee waa Ndar yi am nañu jabaru waa Kayar waa Kayar yi am nañu jabar Ndar maa ngi gis nag ay boy nag si TikTok bi di wax di saaga ñii di saaga dëkk bi loolu day yëkkati fitna boo bëggee bës nga liggante nday yi noo amee bës mais pas di xool ay problème di fa jaar pour indi nit ñi ay problème Sénégal jàmm la ñu soxla ñu ngi naan nag ay guerre civile ak guerre civile xool xaju fi ñun toppandoo benn dëkk ñun toppandoo kenn xam nga ñu toppandoo ay El Hadj Malick ñu toppandoo Serigne Touba Baye Niass ak Serigne Babacar ñu nañu toppandoo mais toppandoo nu ñii de ñun toppandoo nu benn góor jigéen Baye Fall na seen xel bu baax a baax te ñu ngi jàpp dëkk mi di ko ŋóoci di nax nit ñi dem leen ngeen xeex taal leen ay town taal leen lii taal leen lële xam nga nit ki da ngay def lu baax mais kenn du wax mais lu bon na ñuy def après xool ñu tibb si som ñu valoriser ko gars yi noonu la ñuy jóobee di nga liggéey mën nga def benn interview boo xam ne ni ante xool 20 minutes ñu tànn benn 27 secondes jël ko defal ko montage yàq sa der ba pare monté alaaji as ba jël ngañ mbay puy bind rek publier fekk na waaw parce que lépp léegi nga yóbbu mooy vie bëgg siiw mais xool net bi léegi ay paa ngay seen ñu nekk si tëgg dafa ay paa ay maire ay diranke yoo xam ne seen xott yi xamoo xottu nit la wala xamoo xottu dëmm la. gis naa la ngay benn interview ngay dingaan Mame Ndiaye Savon. non ñoom ñëpp mu nekk mais attends mais benn xale bu jigéen boo xam ne xëy na mi ngi toog jaayul boppam jaayul lu bon jaayul daal toog si ruxam toog biir salon même di liggéeyam est-ce que waroo ko encourager quelque part. non da nga koy encourager mais da ngay wax dëgg quoi li muy liggéey moom daal keree na ay puudaram ay potam fenn la ma neexal na quoi si benn affaire quoi mooy jaay na benn doomeram xeesal waa ji yaram bi xollee ko mooy gaañ ba xam nga góor jigéen la xaw ma mais kooku moom c'est bien ni mu def noonu mais ko yaram yëpp waroon tàkka ndeyam su boppam ana góor ak diwoo yii naan ba fekk na mu dégg naa xool Mbaye Ndiaye la xaw ma kii femme boobu li nga ma jaay baaxul góor ana góor ak diwoo xeesal ana góor ak xonq ay tuñ nekk leen ay góor da nga def yëfu ndeyu góor et màcc tuñ moo tax xool li ay tuñ léegi xamatoo góor ñi xamatoo jigéen ñi caga nekk leen day ay góor et puis ñaan yàlla dëkk bi am jàmm et puis état du Sénégal fexeel entre affaire mool yi ñu daw si mu jur jàmm ndax lii xool njëkkoon na am yàgg na amoon ay at am na ñu coow Kayar mooy Saint-Louis mooy Mboro muy Kayar muy Mbour muy Joala muy Ngapparu man Kayar liggéey naa fa géej presque 11 ans def naa ko Kayar di wasat man Kayar laa jàng géej mool instant sax Kayar sax mel la sax nii tu vois kon te bu demee ba àgg fii tey ay nit jóge fee di bëgg andi ay coow ay boy di indi ay jaxase réew jàmm moo koy doxal ak waxante dëgg quoi nan waxante dëgg ñu wax état bi dëgg ñu wax Sonko dëgg wax Macky Sall dëgg fii ku fi dee yaay perte. léegi dëgg gi ngay wax Macky Sall lan la ci 2 secondes ci 10 secondes. ci 10 secondes de 1 candidat Sonko moom muy bañ naka validé Sonko opposant la
su bëggee maas na nga ko escorté bàyyi ko maas si jàmm ak salaam ñaar ata ñetteel bi man bokk ñetteel bi sama kaw la jëm man 2024 laay xaar pour appliquer li ma war a appliquer beneen kese bi fu mu jëm si Sonko buñ la convoqué demal naaka fi la convoqué nga dem ñëwaat si jàmm Sonko waxal sa population. bañ a woo ay jibeeg yooyu noonu. waaw bañ a woo nit ñi si ay xeex mais gis naa ay élément am waaw mais élément Sonko yi ñoo dàq saaga fii dañuy saaga ba saaga ay taxaw rek dañuy. waaw est-ce que amul ñeneen ñuy mbubboo Sonko nekk ay bokk feneen ba pare di mbubboo Sonko. dañuy taxaw gis naa ko taxaw di saaga bay saaga ay sëriñ fii saaga nday menace boobu moo gën a bon naan daan taal sa kër naan amee xëf sa kër daan ko taal diw daanu taal na sa kër sëriñ si jox mënin mi gis ne boo amee sa réewaande booy réew nga wanka nday sa papa ak sa yaay boo réewee boo réew ba réew boo amee sa réewaande booy jaay xam fa ko yóbbu sa papa ngay wanka sa yaay mbaa ko gën sa jabar si kaw su sulluy mat yaa may dégg mais doo nekk fii tiim nday sénégalais di wax nday lu la neex yaakaar ne benn nit yow fii réflexion yëpp dee nañu ñëpp ngi si kaso yu Baye Fall nga tax Sénégal amul tapet fii ñëpp a réew Sénégal te da nga gis ku tax te naan maa la gën a réew man dama réew ba nëpp bàyyi réewal ba saf puub ñun si liggéeyantewuñu ndayu loolu mais bu ñu waree wax dañuy wax respect dafa am solo man nii président nii Sonko nii Macky Sall nii Serigne respect à tout le monde sauf doomeraan yi ak góor jigéen ak jàkkati pub yi ku fi doxane rek ma ràññit tañit ne t'en fais pas je suis là. ñu ngi lay jaajëfal. waaw di la jaajëfal yow Babacar di la bëggee man ràññit. sur la Senati 44.com